Bismillahirrahmanirrahim. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax leen ziyaar di dellu si rek ci dénkaane yi nga xam ne moom lañ nekkoon di ko leeral muy dénkaane yi sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. tey ji nag ñu andi dénkaane boo xam ne mi ngi ko dénkoon kenn ci ay muritam muy sëriñ Masamba Kan ginnaaw bi sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wane na dénkaane bi mi ngi ko jëmee ci xaritam di ab soppeem di ko tont muy Masamba Kan dafa daal di wax ne minni salaamun ila man nuuruhu zahara hatta gada libtigaa iddiini muttahira mu ne bàyyi ko ni ci man ab nuyoo jëm ci koo xam ne ak leeram ber na ba mujj doon koo xam ne day sàkku diine lislaam doon ku ñu laabal mu ne xilli alkaniniyi man qad qiila inna lahu jazban ilallahi hatta qalbuhu bahara sama soppe ki nga xam ne moom la ñuy askane ci giir gi nga xam ne mooy giiru kan alkaniniyi nisbatan ila ailati almusa lahu mooy askanu ki nga xam ne moom day dénkaane bi fi mu askanoo moo tax mu ne alkaniniyi moom mi nga xam ne waxeef na ne am na li ñuy tuddee jazbu mooy yàlla borom subhanahu wa taala moom ci boppam moo ko ñoddil boppam ba ab xolam mujj doon xol boo xamante ni dafa kawe mujj doon xol boo xamante ni dafa ànd ak i leer hada wa yaa xillu kun lil amri muntathilan wala tathal an nawahillahi munzajira mu ne lii daal yow sama xarit sama soppe da nga doon koo xam ne da ngay jëfe ndigali yàlla yi tabul dañ di daytalu ak a bàyyi tere yàlla yi borom bi subhanahu wa taala doon koy aji jajju fa inna kulla maqamin fawqahu rutabun ala fa nafsaka jahidan wastabiri mu ne ko ndaxte kat bépp maqaama bépp daraja boo xam ne nit mën na ko am rek am na daraja bu ko gën a kawe wala am na ay daraja yu ko gën a kawe kon naga jihaat ak sa bakkan te muñ wala takun li kalaami naasi multafitan bal sir ilallahi la tasrif lahum nadara bul doon koo xam ne da ngay gestu jëm ci waxi doomu aadama yi bu mu la yitteel bul ko yittewoo bul gestu sax di ko jéem a faale ak di ko jéem a gëstu li fi nekk daal mooy na nga dox jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala ñoom buñ la soxlaal waleef nga fay bàyyi sa borom di jëm ci ñoom fa in atatka min arrahmani ni'matuhu faskur wa kun lil adha wal bu'si mustabira su la xéewal bàyyi ko ci yàlla borom bi subhanahu wa taala ñëw ci yow su xéewal bàyyi ko ci yàlla borom bi subhanahu wa taala mi aji yërëmi ñëw ci yow nanga ko sant waaye bu la lor gaare wala wañsa wala mettit wala tiis da nga doon koo xamante ni da ngay muñ waalam bi anna iltifatan lil wara xujubun bayna al muridi wa bayna allahi faftakira na nga xam ne gestu gi ngay gestu jëm ci mindeef yi ay kiiraay la yuy dox diggante murid bi soobu ci yoonu tasawuf ak yàlla borom bi subhanahu wa taala kon na nga xalaat waalam bi anniya la ansaaka fi talabi laka salaha min alwahabi wal busara yow sama xarit na nga xam ne man si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu duma la fàtte mukk ci samay ñaan maa ngi ñaan yàlla borom subhanahu wa taala defal la ak mbaax moom mi nga xam ne mooy aji may waa kon bi defal la tamit li nga xam ne moo di ay mbégte kon foofu la dénkaane bi yam muy dénkaane bu am solo boo xam ne sëriñ bi mi ngi ko dénkoon kenn ci ay taalibeem